parce que ñi doré ñi am droit doré le colonel son fils Serigne Thiam ak ki yoré salle de groupe bi salle de visite bi Aba Thiam moy encaisser entrée ak sortie mokay enregistrer ñoñu ñoy doré té ñoñu buñ lay dor dañay woné man mala ëpp doolé xama suma nexé dor la té do ci mën dara lay buñ lay doré bo son dañuy jël ay coup de poing mu neul dor sax bu ma la ci mur bi mais buñ lay dor dañuy ñëw né gaay jappaleen ko par carte ñu japp la gaay dor sa tati yak ko mais défa dañuy énervé dor la dor yu bon dor yu metti légui ki fran fofu la nuit ki monté garde la nuit gardien bi ben loxo bi baxul machallah cour la yor nga bay fali cour ni dor je te le jure il y a un géant bu nek fe bon dugé ci salle bi bon len laccé géant ba nga fa ak ay moromam xam num ko def omi la toj bon nopi bu lay dor cour ci phare yi fi day toj sen phare yi bu fa duñ la def radio duñ la fajj do lek lek bu baax non lañuy soxalé bu wër len da mo ni fajj moy carité ak ki ni joxé garab bi je te le jure je vous le jure cour la yoré mom lay doré gaay yi xolat buñ la gaay jappo bo recé ben loxo bi bo waccé bob bi sa mu jël cour bi tek ko ci bob bi rang té yalla xamna liñ koy fay 2000 francs la ngay fay par jour fenni mo 60000 lay am té mom la déclarer feul tay suba il perd sa 60000 francs le mois mom jël man la won ni gaay té défa day ñew sa di xéñ sangara mom waji ci bopam té nga wax ci ba koko ci day doré mais ñom dañ koy téré dor mais dañ koy wax ni rek parce que mom ci ñom la ci sé dor yi cour lay doré la ki doré cour xamane cour day yak cour fu mu dem fu mu lal day yak nu ko neex lay doré gaay aja kër gi baxul je vous le jure kër gi baxul dañ dan tok ni ñun di gis wala saxini di rombo mais au javel ñu luñu tago ak mom quoi kër gi bo fa nekké nga bëgg dundé ñom seen dund rek rek liñuy joxé comme ration rek do muccu da ngay dé lenn mo lay mëna dimbalé dafa am fo dem amna ay bénévole amna fa ay vieux yi nga xam tane ñoo ngi ci kër gi sont au nombre de 2 ñom né lañu payo ñoo yak kër gi mais man payo ñu ma dimbalé ci lañu bokk ñom ñoo nekkon ci kaw quoi dañu gérer salle visite bi comme waji mais dañena waccé légui bo bëggé woté en cachette da ngay ñëw ñu jox la nga woté wo sa ben nit bi nga xam né té sûr que nit kén woni après du len wo en retour quoi pour contester quoi pour protester mais bo woyé ko mena bu la yone ben somme 30% nga jox len ko mais tu es obligé parce que voir do ngay mëna def ko duggal xaliss les xaliss bu non di dugg yaay xol sa position yo ci fajj mais man sama ciéré ak mew la ci doon jënd machallah motax gis nga ma man ak sama morom mo xol dañu xibon man xibonuma kon damay sande ki ma dimbalé non sur le saint coran mais sama yeneen morom yëpp xibon ñeneen ñi dañu xibon bo dañu